kon laa tafalu shay'an bi xayri idni fa laysa shartan bi qabul shay'in léegi nag gaa yi dugal nañu yoonu ci lu ne jigéen ñaa ngi kuréel xasida te loolu c'est pas normal sëñ bi xanaa xamoo sëñ Tuubaa bëggoon na xasida bëggin goo xam ne borom baat yu neex yi la sëñ Tuubaa daan woo mag yi sëñ Masamba yoo ngi dégg borom baat yu neex la sëñ Tuubaa daan woo ñu jàng xasida waaye xam ngeen ne góor lu mu neex neex baat jigéen ko dàq baat jigéen baatam dafa nooy oyof lu mu ci wax doomu aadama yi dégg ko sëñ Tuubaa bu daan mos a déglu ñu kuréel sax bu ci borom baat bu xaw a xuur nekkee sëñ Tuubaa fonk gum fonk xasida bu njàngin mu neex mi dana woo kenn ci mag ñi ne la am na kàddu gu ci rax de boo xam ne bokkute yeneen kàddu yi de mag ñi ne ko diw sàngam le de mu ne nan la ñu mën a def ba mu génn ci te du am lu ko naqari mag ñi ne man dañ ko de ñu jekki-jekki daal di ñëw ci waajee nga xam ne baat daa naqari ne ko wuy sëñ bi te nit lu masal jàpp boo ne ko wuy sëñ Tuubaa moom bàyyi loolu lépp boo ko defee sëñ Tuubaa bu ñëwee sëñ Tuubaa sant ko ab liggéey ne ko dem ca kon dama ne wax ne kàddu jigéen bu moo dàq gu góor bu dagonoon sëñ Tuubaa bu yàgg la doon kuréel loo jigéen ñi bu dagonoon sëriñ Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul mi nga xam moo fi jóge barki démb di kuréel xasida yi nga xam ne sëñ Saliou bu ko daan dégg góor ñi di ko jàng isbi di ko jàng sëñ Saliou tàqali ko sagom kon bu dagonoon sëñ Saliou ngeen njëkk a gis mu woo ay jigéen di leen jàngaloo bu dagonoon sëñ Sidi Maxtaar Mbacké mii nekk fi jiguy mi yàlla fi yàgg te wér màggal Tuubaa is bu tarixee ngeen gis ñu toog fa di jàng du nga gis benn soxna bu nekk ci kanamam di jàng amul jigéen kàddoom bu dagonoon julli wala liqaam si Abdou Khadir Mbacké daana ko wax bu ma saan dégg jigéen ji wax daana na noppi jigéen bu kàddoom dagonoon mooy nodd moo dàq nodd ñëpp ndax baatam moo dàq yëpp loolu si Abdou Khadir daana wax sëñ Fallu Mbacké radiyallahu anhu nekk na ci nit ñi jékki-jékki dégg benn jigéen bu yuux di say mu ne wax léegi mu noppi xanaa xamul ne daa mel ne ku summeeku def awra si Abdou Lahad Mbacké kasaalika wallaahi képp ci njabootu sëñ Tuubaa nii lañ meloon léegi nag bàyyi bi ak bàyyi bi nag moo tax ba nit ñi dañuy dem sax ba jàpp ne lii lu dagal la ndax nit bu ñu demee ba ayatun rek dañuy jàpp ne loolu dagal la bu ko defee nit daal koy bàyyi bu ko defee loolu nag nañ ci bàyyi xel soxna si loolu laa biri la bu ñu doon